ngeen jëf rëkk signal yokk sa bopp loxo buy mitti la coow lekk li muy bari ci réew mi am Ousmane Ngom indi Ousmane Ngom moom Ngom day mbili ji yëgalu ko yaramam ku weddi li may wax wuti l'Observateur maître Ousmane Ngom ministre intérieur ba woon ci jamonoy Abdoulaye Wade moo xëy ngar dajjoo journal bi dossier judiciaire wàllu terrorisme gi mu fi doon wax ak référendum yi fi woon du dara lu ci Ousmane Ngom bàyyi gannaaw coowal jihadiste li mu fi jubaloon moom Ousmane Ngom mu ne waa l'Observateur li xew ci bisub référendum yi ci Walfadjri ab tàkk la ca loolee wane dem fekki Macky Sall ngir bañ ko la toppee teranga julewul Ousmane Ngom di leen wax ko sax gàtt xel la ne keroog ba ma bàyyee ci assemblée nationale ñëpp dégg nañ ma wax ci rajo Futur Média ne man Ousmane Ngom libéral laate ci lay dee kon du ma fekki kenn te bañ naa ko sax ba taxawal kuréel gi di LCK mu di libéral ca kanam Ousmane Ngom ne journaliste si l'Observateur yi kookee ngeen tudd maanaam Aminata Touré ne leen ko ku def mooy tiit man bañ naa ko ba cour répression enrichissement illicite sax xaw ma fan la buntu ba féetee li may ñaan moo di enquête yoo xam ne doon nañ ko def ci man ñi ko doon def gannaaw nuppi nañu siiwal résultat yi Walfadjri nañu libéraux yi bëgg a dem ci APR te waa APR ne mukk du ci daal bëgguñu leen faa gis moom Ousmane Ngom ci la bokk ñeent lañu Ousmane Ngom Serigne Mbacké Ndiaye Mbaye Sakh Diop ak Khoureychi Thiam ñoom ñeent ñooñee yéenekaay bi di Walfadjri nañu bu ñu transhumé dem ci APR ne leen bir ne duñu fa baaxle Zahra Iyane Thiam ni ñu ci la yéenekaay lii dëgg tey dëgg daal moo di Ousmane Ngom bu dee moo mën a dem ci biir APR toog fa nekk fa te dara du ko ca sene kon Ousmane Ngom jaruta laaj pexe moom Ousmane Ngom ba tey mi ngi ci xët mu njëkk Enquête yéenekaay moom ak Karim Wade ñoo fa nekk ak Awa Ndiaye Abdoulaye Baldé ak kii di Aïda Ndiongo traque des biens mal acquis di topp gi ñu doon topp teranga jëlawul yéenekaay bi nañu def na ñeenti at ba ñu ko tàmbalee ci réew mi ak léegi waaye yëf yi dematul point mort la nekkee la ko tax ne kak demul dikkul Enquête yéenekaay xëy na ko di leeral populaire xëy di leeral li ministre Mary Teuw Niane leeral démb jëm ci jéego yu nguurug Sénégal def jëmee ci enseignement supérieur moom Mary Teuw Niane ministre enseignement supérieur ne ñetti téeméeri milliards ak ñeenti téeméeri millions ak juróom nguur gi def na ko ci njàngale mi ngir daw gaay dem ba maanaam jafe-jafe coow ak cool léegi nag na jàngalekat yi jël seeni responsabilité ndax nguur gi dana jël bosam li ñu dul nangooti daal Mary Teuw Niane nañu moo di seetaan ñuy sànk ak a yàqal étudiants yi te dara waralu ko lu dul gerew yu bari yoo xam ne jàngalekat yi ñi ngi koy def yéenekaay bi nañu léegi nag leer na nguur gi caaxaanul diggam ak waa SAES mu di syndicat gi jabootee jàngalekat yi ci njàng mu kawe mi li ko di nañu ministre bi wax na ay dëggam te it nekk fa di noyel ak di neexal ak di mocc Mary Teuw Niane sans protocole waa SAES ak seen demande sociale nguur gi def na ci juróom-ñaar fukki milliards ak ñaar Sud Quotidien nañu nguurug Sénégal ay misir ci wàllu koom la teg ngir njàng mu kawe mi jóge ci jalt yi mu nekke Mary Teuw Niane démb ba muy jënak taskatu xabaar yi la xamle ne lu toll ci juróom-ñeenti milliards yu manqué fukki millions maanaam 8 milliards 950 millions fas nañu ko yéenee joxe ngir saafara ñaxtuy SAES yeneen i jàngalekat yu nekk ci jaltee ki coona moo di waa réseau des enseignants de APR Sud Quotidien nañu kuréel ga tas na Grand Place ne ko sans sikki sàkk ne kii di Amath Suzanne Camara li muy sàkk moo di Youssou Touré abal leen jugi ca bopp kuréel googee Youssou Touré li mu wax moo di kon day yombe du demee noone la Sénégal nañu mbooleem ko di membre ci réseau enseignant APR li nga bëgg jamono ji moo di Youssou Touré jóge fa ma jóge man ci njàng meeg jàngalekat yi te dem ci jihadiste yi ak la Sénégal mi ñu xëy xamal ñaar nit yoo xam ne teg nañu leen loxo ca diwaanu Mbuur yéenekaay bi dañu ay jihadiste lañu ñi ngi leen di tuumaal ne ay jihadiste lañu kenn ki Malick Dieng la tudd ka ca des ab cousin la Abdoulaye Babou la tudd gendarme yi ñoo leen jàpp yóbbu leen fan lañ leen yóbbu journal bi dañu kenn tanewu la